Universelle Vision. V Universelle Vision. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وسلم نعوذ بالله من شر كفار ومن شر نشار ومن شر الشياطين ومن وجن ومثيقد فمن وعين والشياطين تبارك الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk internet yi mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan seen YouTube Universelle Vision ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di leen ndokkeel bu baax a baax di amaan mbégte bu baax a baax ci toogaay bi nga xam ne tàmm nañ ko toog ak yéen ngeen ñuy teewlu ci seen émission yi nga xam ne tabarakallahu doon nañ ko amal rawatina seen émission bi ñuy wax yaa salaam tey nag ñu dalal ci suñu soppe suñu xarit sunu magu bopp sunu lépp tabarakallahu di tàggati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu gën nga xam ci Saliou Diop bu Cheikh Seydi Mouhamadou Moussa Sy Djamil bu Alhaji Mansour Sy Djamil tabarakallahu ñu dalal ko tey mu ànd ak ñi nga xam ni ak waa groupam yépp ñu nuyu leen ñoom it ziar leen bu ñu nuyu Hadji Babacar rek mi ñu dendal mu yóbbaale mboolem ñi nga xam ni ñoom la àndal ñëpp barakallahu di ko nuyu di ko ziara Serigne Saliou Diop bu baax ku ci mel ni Serigne Mame Assi Djamil sunu Serigne sunu soppe Serigne Ahmada Sy ak mboolem njaboot Cheikh Seydi Mouhamadou Moussa Sy Djamil yëpp barakallahu Serigne Saliou xam naa dañuy ñëw si yow rek wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu bàyyi la nga nuyu ak mbooloo meeg soppi waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu maa ngi nuyu tabarakallahu Universelle Vision tabarakallahu di leen ziara dina wàcc yow sa wàcc tabarakallahu comme ni nga ko nuyoo rek tabarakallahu di nuyu xalifa général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour ak i rakam yëpp tabarakallahu yàlla yàggal leen fi tabarakallahu Serigne Maodo Sy Serigne Mbaye Sy Abdou tabarakallahu Hadj Mansour ñëpp ñaan suñu Serigne Alhaji Mansour Sy Djamil yàlla sàmm ko moom it ak i rakam njabootu Seydi Hadji Malick yëpp tabarakallahu macha allah ñu ngi ziara ñëpp di nuyu ñu may àndal ñëpp macha allah Babacar Gueye tabarakallahu si Khalifa Niang nuyu tabarakallahu Thierno di nuyu wetu si Moustapha si dalal ñu dalal ci kontaan bu baax a baax macha allah jërëjëf incha allah. macha allah yaa Saliou ñu ngi dellu di la bëggaat bu baax di la ndokkeelaat lu bari di ñaan yàlla yokk taxawaay beeg weer bi ñu am mbégte kontaan lool dalal la ci suñu plateau bi tabarakallahu ci suñu émission bi ñu wax yaa salaam ci suñu seen YouTube Universelle Vision di ko bàyyiloo mbokk yi xel bu baax a baax ndax seen la boo xam ne tabarakallahu mi ngi liggéey lu rëy ci diine ji waaye tabarakallahu mi ngi liggéey lu rëy loo xamante ni ci adduna bi waaye ci réew mi ak xew-xew yi nga xam ne tabarakallahu diine nangu na ko l'islam nangu na ko ñu ciy def taxawaay bu am solo barakallahu di nuyu directeur bi Alhaji Qasim cameraman yeeg ñoom ñëpp ak mbooleem groupe Universelle Vision yëpp ñu nuyu leen ziar leen bu baax ndokkee leen lu bari waaye Serigne Saliou ñu bàyyi la rek nga nooyal xol yi ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu pare incha allahu rabbi ñu ngi ci waxtaan bi bismillah malikun bal darikun min maliki salikun bal maliki man sara mayni malikun bal darikun min maliki salikun bal maliki man sara mayni haja qalbi min hayali qad sara وسباني قد جفات ذو الكرى mayni malikun bal darikun min maliki salikun bal maliki man sara mayni ساف سبعي وتسادع الولا سيل دمعي في الفسان حجرا mayni malikun bal darikun min maliki salikun bal maliki man sara لخي ويبكاء لا تقل معي فتى بل عضلي إن شاني قد يرى mayni malikun bal darikun min maliki salikun bal maliki man sara ميني في ضلوعي لوعة نار الجواب كيف عصوي كل سيد في الفرا mayni malikun bal darikun min maliki salikun bal
مالكي من سرى مين فضليلي عن ذوائي فهيا للعراني بالبهاء قد برا مين مالك بل تارك من مالكي سالك بل مالكي من سرى مين قد سقاني ما سقاني في جنان نعراني من وداد ما عرى مين مالك بل تارك من مالكي سالك بل مالكي من سرى مين ناقص البعد بعيسي ما قفى إن عيسي من كدور في الصرى مين مالك بل تارك من مالكي سالك بل مالكي من سرى مولى عز وسلي للمقيس قد سما من هو جعود من جياء قد حرى مين مالك بل تارك من مالكي سالك بل مالكي من سرى يخي وهو فرد وذرى ميد علا كان فينا وزرا صار الزرى مين مالك بل تارك من مالكي سالك بل مالكي من سرى مين وغياس وسفوح كل جار بفسوح والسموح بالورى مين مالك بل تارك من مالكي سالك بل مالكي من سرى يحيي وهو حاوي كل عكنا في الخلا وكميل والجزيل للقرى مين مالك بل تارك من مالكي سالك بل مالكي من سرى مين وهو حاوي كل عكنا في العلا وكميل والجزيل للقرى مين مالك بل تارك من مالكي سالك بل مالكي من سرى مين وعمين وكمين والمنى وجواد كل مرء قدرا مين مالك بل تارك من مالكي سالك بل مالكي من سرى مين سعد من في دار لا ذوذره إن جندا من غياث قد سرى مين مالك بل تارك من مالكي سالك بل مالكي من سرى كنك أين مني أين موضوع باللقاء لخي أين مني أين موضوع لخي جكاكو أين مني أين موضوع لخي جكاكو أين مني أين موضوع مولدنا أين مني أين موضوع ما يخلف أين مني أين موضوع ما يمنصور أين مني أين موضوع ما يمنصور أين مني أين موضوع ما يقبى أين مني أين موضوع ما يحابي أين مني أين موضوع ما نسير جميل أين مني أين موضوع ما نسير جميل أين مني أين موضوع ما نسير جميل أين مني أين موضوع أخي جكاكو أين مني أين موضوع ما من منصور أين مني أين موضوع ما من شقيان أين مني أين موضوع ما من أمين أين مني أين موضوع من لقاء ورسال بالمعاني قد يرى أين مني أين موضوع من لقاء رسال بالمعاني قد يرى كنك أين مني أين موضوع من لقاء ورسال بالمعاني قد يرى أين مني أين موضوع من لقاء ووصال بالمعاني قد يرى كنك بعسلا فات فضلا جرتا ما غفى بل
ما خفى من في سرى بين أين مني أين موضوع من لقاء ووصال بالمعاني قد يرى كن كيمياء أهل داري حاكموا بدر جاري البرى أين مني أين موضوع من لقاء ووصال بالمعاني قد يرى حاكموا من عزب ماء شائخ وفرات فيه يمنصرا بين أين مني أين موضوع من لقاء ووصال بالمعاني قد يرى كن ساعدوني من سعيدي تسعدوا فعداكم در من فيكم درا بين أين مني أين من لقاء ووصال بالمعاني قد يرى كن ساعدوني من سعيدي تسعدوا لخي ساعدوني من سعيد لخي تكوكو ساعدوني من سعيد والملم ما ساعدوني من سعيد لخي تكوكو ساعدوني من سعيد والملم ما ساعدوني من سعيد لخي تكوكو ساعدوني من سعيد أبا بكر ساعدوني من سعيد تسعدوا فهداكم در من فيكم درا بل دارك مالكي سالك بل مالكي من سلام كن صل ربي مع سلامات على غير رسلي من سعى فوق البراق صل ربي مع سلامات على غير رسلي من سعى فوق البراق آله وصحبه هم أنتم آل سو من دين خرم للورى وصل ربي مع سلامات على غير رسلي من سعى فوق البراق آل سو من دين خرم للورى آل سو من دين خرم للورى أعلسوا من دين خرم للورى أعلسوا من دين خرم للورى tabarakallahu masha Allah Serigne Saliou Diop tabarakallahu ci am daax yu am solo yooyu ci baat bu neex bi ci daaj bi tabarakallahu nga xam ne daaj bi ku ko dégg rek tabarakallahu sa xel dem ci mag ñi masha Allah ñu ñaanal yàlla gën a wéral baat bi yokk xam-xam yi dëgëral la ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina nag way bi nga xam ne tabarakallahu da nga koy jël ubbee ko muy way boo xamante ne way wu ris la te way bi ku ko dégg rek sa xel dem ci Cheikh Seydi Hadji Malick ndax Serigne Babacar Sy ko bind way juróom ba soppeem ba di Cheikh Seydi Hadji Malick tabarakallahu bi mu génnee àdduna mu jooye ko yow dégg nga way bi nga demee ba ci biir nga ne ayna minni ayna minhu milixaa wa wisaalun bil maanin qad yura tabarakallahu mu nekk loo xamante ni Serigne Babacar Sy loolu mu yëgoon ba wax loolu xam na ni kon Cheikh Seydi Hadji Malick ku sori woon ci moom la Cheikh Seydi Hadji Malick ku sori woon ci taalibe moo tax Serigne Babacar bi mu toogee ba toog xamul nu mu def mu ne ayna minni bu mu woyee way ba way wi tabarakallahu xaal bi jàpp ko mu ne ayna minni hoo milli xaa fan lañ koy jëlee ci déet mukk ba léegi 100 ans ci biir suuf fan lañ jëlee ku mel ni Cheikh Seydi Hadji Malick du am te dootul am tabarakallahu Serigne Saliou macha allah Serigne Saliou ñu ngi lay jaajëfal baax ci loolu ci am daax yu am solo yi suñu xol sedd na ci loolu te xam naa ne di suñu xol seddee noonu la ci xolu sedd yi ñi lay seetaan ak ñi lay déglu yëpp tabarakallahu Serigne Saliou xam naa ni duñu guddal ndax xam naa temps bi ñett nañu ba noppi ndax dañoo xaw a am tardement kon nag Serigne Saliou bu ñëwoon Serigne Saliou lan moo ko dugal ci tàgg Yonent bi lan la ñuy wax tabarakallahu loolu nag moom xam naa ni yaroo ci keppaaru mag ñi rek la ndax ñun bi nekk xale daan dem daayra ci lañu way duggee tabarakallahu kër Seydi Hadji Malick surtout kër si Moustapha Sy Djamil këru way la suñu way dugg nag tàggat ñu ci ndax moo njàng jëndal lu mel ne gerte ak miskit di ñu wayloo ñuy way amal masa yaaw boobu sax mënuñu ko ak Seydi Djamil yu mel noonu ci lañ nag bëggee way tabarakallahu loolu moo ñu dugal ci way waaye li nit ñu gën cee sëmbatal na ba ñu gën cee nekk Alaaji Mansour Sy Djamil la
ndax bi yàlla defee ñu am fukki at ak ay ñett bokk ci daayira Moutahabina Fillah bu Yëmbal président Pan Ndiaye tabarakallahu di ko nuyu di ko ziar baax moom it nga xam ne lépp lu ñu am rek ci tagu yonent bi moom la ndax moo ñu formé baax ci la ko si Mansour gis ñu ñuy woy foofu Fass boobu ne xale yu ndaw ndeysaan ci la ñu jëlee nag laaj ñu lu ñuy def ñu wax ko li ñuy def ci wàllum njàng ñi doon jàng ci yeneen bërëb yi mu leen di fayal Alaaji Mansour si tamit tabarakallahu ñi si des ñëpp mu yor leen seen yu bari bi nekkee xale mag ñi nag ñi nga xam ne mooy jur ku ci mel ne sama wajur ak yeneen wajur yi àndoon ñëpp jox ko xale yi muy ñun tabarakallahu man ak ñoom Ndiaga Ndiaye Jamil di ko nuyu di ko ziar moom ak seen Pape Diop Jamil ak Hadji Mo Sall ak ñu mel ni ñoom tabarakallahu groupe bi réyoon na ci lañu jugee nag si Mansour fu mu dem yóbbaale ñu xasida bu mu dégg wala bu mu xam jox ñu ko ñu jàng ko tabarakallahu ci lañu demee nag ba nekk ci nag tabarakallahu macha allah Serigne Saliou loolu am na solo ñu fàttali nag Serigne Saliou Diop way juróom ku bëggoon Cheikh Seydi Hadji Malick la ku bëggoon Cheikhouna Tidiane ñu ko daan wax suñu góor ga Baye Aline Diop ñaana ko yàlla yokk ay leeram jeesal yërmandeem ci barke Yonent sallallahu alayhi wa sallam di nga wax lu am solo la kon Serigne Saliou dafa tarbiyu daal way dafa tarbiyu tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ku sa waajur daan nampatal di jindi ay gerte wala mu jindi miskit naan la kaay toogal ma nii di la jox ngay yëy mu naan la wayal ma kon loolu ba sa kilifa Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Sy Djamil gis leen ci daayiraam ngeen di tagg Yonent bi di ñëw biir Fass di fa tagg Yonent bi kër Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Sy Djamil ba mu jël leen di leen formé di leen teete ba xasida bu mu jël jox leen gën jàng ko macha allah loolu tam fa lañ jaare nuyu ay Ndiaga Ndiaye Jamil bi nga xam ne tabarakallahu moom it ci formation bi ci la bokk ñaane ko yàlla wéral ko Serigne Saliou loolu lu am solo la mais tey dañuy gis ni tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bari dañ koy def métier ndax Serigne Saliou am na métier boo xamante ne mi ngi ciy yëngu gannaaw balaa muy dem tagg Yonent bi waaw tabarakallahu ñoo ngi sunu métier ndax métier carrelage jàng nañ ko yàlla mayuñ ci lu bare ci loolu lañu nekk tabarakallahu boole ko tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah waaw loolu am na solo Serigne Saliou ndax dañuy gis ni tagg Yonent bi bari na ci ñoo xam ne jamono gi ñu toll nii dañuy ciy soobu rek nee nga tàggat Yonent la nangu wuñu yor téere nangu wuñu jàng ba pare bëgg ni man may tàgg Yonent bi te nangoo liggéey kon boo bëggee soobu ci biir te jàngoo nangoo liggéey tamit dëgg la tàgg Yonent bi métier la métier bu noble la métier bu fort la métier bu am doole la waaye il faut nga am ci loo jaar pour mën ko def métier wala nga mën a am koo xamante moo la ciy teete pour nga def ko sa métier ndax lu am solo la nag tagg Yonent bi li maam Abdou Aziz Sy Dabakh waxoon yàlla yokki leeram ne bu ma delluwaatoon doon ndaw tàggat Yonent bi laay doon kon loolu lu fort la lu am solo la macha allah loolu tamit Serigne Saliou lu am solo ndax nit tamit dañuy wax Serigne Babacar Sy moo waxoon sabab lu leen tëbb leen sukkaandikoo yëngu ya waaw kon macha allah loolu am solo xam naa Serigne Saliou li nga biisoon léegi moom nga ñuy bàyyi nga biisalaat ñu rek ba mu gën a neex incha allahu rabbi balaa muy gën a guddi ndax temps bi mi ngi ñuy gën a xoj incha allahu rabbi ñu bàyyi la rek nga mayaat ñu beneen xasida tabarakallah wala foo ñu mën a yóbbu rek incha allahu rabbi moo xam ci yu bees yi li nga xam ni génne nga ko boo paree incha allahu rabbi ñu débattar ci bisimilah ñun ba ñu réere yaa ñu gindi ma ñun ba ñu tiiti yaa nu walloo maam booy maam Maodo Malick kenn amul fayam waaw ñun ba ñu réere yaa ñu gindi maam ñun ba ñu tiiti yaa nu walloo maam booy maam Maodo Malick waaw kenn amul fayam waaw ni dal mu naa li ñu am moo di lan maam Maodo Malick gamu gaa ngi nii moo dekkal amam bay sëñ Babacar Sy kenn gisul ko ndam waaw ñun ba nu réere yaa ñu gindi
maam ñun benn tiite yaanu wallo maam booy Maam Maodo Malick ndeysaan kenn amul fayam waaw jarama maam Maodo wàcci nga Maam Maodo Malick wax nga nu yàlla sunu yonneen be yaa defar njaboot gi ba ñu denc ci lëndëm waaw ñun ba nu réere yaa ñu gindi maam ñun benn tiite yaanu wallo maam booy Maam Maodo Malick waaw kenn amul fayam waaw demal Gabon Maodo ko taal nga dem Paris demal réewi réew juma yaa ngi nii moo fi dem cërëm waaw ñun ba ñu réere yaa ñu gindi maam ñun benn tiite yaanu wallo maam booy Maam Maodo Malick ndeysaan kenn amul fayam waaw sariya bi Maodo ci jaar te yaa dundal sunna si yónneen be tariqa cheikh bi yaa fi jël saga waaw ñun ba ñu réere yaa ñu gindi maam ñun benn tiite yaanu wallo maam booy Maam Maodo Malick ndeysaan kenn amul fayam waaw Maodo jàngal ñi daw ci réew mi te yaa defar ñi gën ci réew mi tubaab yaa ngi nii yaa ngi leen ëllëg waaw ñun ba ñu réere yaa ñu gindi maam ñun ba ñu tiite yaanu wallo maam booy Maam Maodo Malick ndeysaan kenn amul fayam waaw Maodo jàngal ñi daw ci réew mi te yaa defar ñi gën ci réew mi tubaab yaa ngi nii Maodo leen ëllëg waaw ñun ba ñu réere yaa ñu gindi maam ñun ba ñu tiite yaanu wallo maam booy Maam Maodo Malick ndeysaan kenn amul fayam waaw bu ñëwul woon mu dal di ñaawe bu la amul woon mu dal di ñaawe Baay Sëñ Babacar Si boo ñëwul woon ndeysaan mu dal di dina ñaawa bu la amul woon mu dal di Alaaji Malick daale ñëwul woon mu dal di law laa wujuduka fi zamani amul woon mu dal di amaatana alsil usuli wa kasatu dawaa mu dal di ba gisee Haaji Malick ne amul woon mu dal di Sëriñ Babacar Si Malick nee na baayam mu dal di asanta min atu wooy ma amul woon mu dal di wasu tarabatu wooy Maodo mu dal di watu tabatu lillahi hijra wal hajara mu dal di jara masid Haaji Malick mu dal di من ذكر شيخنا لمن الأورع mu dal di هدرنا إلى الهدى بإنان mu dal di شيخ تقي لا يزل بريشة mu dal di على استقامة بالإله واني mu dal di يا مدرك تدور ومولى mu dal di يفر خلق يقلو mu dal di خلق جاول سنو mu dal di Alaaji Malick daale ñëwul woon mu dal di soo ko bëggee mun doy loo yàlla amul woon mu dal di xam naa kii ni mu mel amul feneen mu dal di Alaaji Malick daale amul woon mu daal di ñaaw Maodo
macha allah booy am woon mu daal di ñaaw Cheikh Seydi Hadji Malick borom gàññi borom naññi borom gaay ak Tiwaawan tabarakallahu macha allah bàyyi Serigne Babacar Sy maami Cheikh Seydi Mouhamadou Moussa Sy Jamil Serigne Saliou loolu am na solo yëngati na xol yi féexati na tabarakallahu xam naa ne loolu moom ci daaj yu bees yi la bokk moom tabarakallahu yal na yàlla mottali ko yal na yàlla àggale ko ci barke sallallahu alayhi wa sallam Serigne Saliou tagg yonent bi fan yi ñu génn wala ci weer yi ñu génn def nga kaset boo xamante ne am na solo lool te xam naa ni ñi lay seetaan ñu ngi koy déglu bu dee sax ñaari minute la nga may leen ko ci rek barakallahu sama turandoo boobu nga way Seydi Jamil ak sunu sang boobu Alhaji Mansour Sy Jamil li nga xam ne moo génne woon waaye lan moo waral nga génnee ci kaset bu bees boobu def ko ci Alhaji Mansour Sy Jamil waaw loolu moom dinaa ci sawar ndax bi ma woy léegi wi Seydi Hadji Malick bi moo génnoon daaw ci gàmmu waaw tabarakallahu bi moo génn fan yi li tax mu woy ko nag woy bi tabarakallahu Baaru Lamine laa doon déglu mais Baaru Lamine mu ngi ji mais amoon woy bi te ñi ko amoon tabarakallahu ñu bari xaw ma leen wallaahi tabarakallahu suñu bàyyi kaasi jow yàlla ko yàlla yërëm amiin amiin moo ma ci masa may benn béy ñun bii nii ba léegi ne amaatuma yeneen yi waaye ma jékki-jékki rek mu mel ne borom woo bi dax ma ilham wallaahi ma koy way dëgg la suñu Moustapha Sy Jamil allahu akbar tabarakallahu su ma tuddee rek wallaahi rek am lu ñëw si man mu bind ko wallaahi tabarakallahu lu su ma tuddee rek am lu ñëw si man su may dox am lu ñëw si man mu bind ko wallaahi mu mel ne borom woo bi moo ci jàpp ba woyu pare waliyun taqiyun tabarakallahu wallahi mu ni fu jëli jalilun xadir kan du loo xat kafa wallahi moom nag moo la addu suñu den waaye du ñun du suñu man ma dëgg la di wér tabarakallahu woy bu mu woy rek ma ñëw ko addu suñu tabarakallahu ànd na nag ñi ñoom Babacar ñoom Khalifa Niang ñoom Moussall ak groupe bi ñoom Pape Khalifa Babacar kan yoro tuuti waay Cerno nga xam ne woy bi su ma woyee ba pare dama la koy taajal ku nekk yi xool ba xam baax na ñu ne ma dindi lii defet tabarakallah loolu ku ci nekk indi sa participation ci woy bi moo tax woy bi nu mu mel rek danoo yàlla ñoom la macha allah tabarakallah macha allah waaw noonu la fa demee Baye Jamil moom noonu la ñëwee maam moom tamit noonu la ñëwee tabarakallah macha allah macha allah loolu am na solo te ni nga ko waxee noonu ànd rek loolu lay jëriñ tabarakallah ànd loolu lay jëriñ kenn ku nekk boo ñëwee taaj ndax dañuy wax xam naa Saliou du tëb rek di way waaw lu mu gàtt dana dugg ruqam moom groupe taxaw ñu xool lan moo jekk ci way bi lan moo damm ci way bi ñu xool ko dindi ko teg ko ne loolu tamit ànd bu am solo rek moo koy def xam naa ni moom Serigne Saliou nag mu ngi jublu bis boo xamante ni tabaaraka dafa am solo muy bis bu mag mu koy defar soppe yi ak xarit yi mu doon ngontul Seydina Muhammad doon ngontul Cheikh Seydi Mouhamadou Moussa Sy Jamil waaye doon bis boo xam ne dañ ci sagg Alhaji Mansour Sy Jamil ak mbooleem ay njaboot Cheikh Seydi Mouhamadou Moussa Sy Jamil Serigne Saliou bis boobu lan moo ko waral bis boobu tabarakallahu cofeel moo doxul jàmm soppee ni ñu ko yàgg ñaan cofeel moo doxul jàmm cofeel moo doxul jàmm wax nga dëgg ji wér soppee ñoo yàgg ñaan yàgg ko bëgg du sax concurrence mais dañu gis ni seen soppe yaa ngi taxaw ay bis te ñoom am ñu ko dul man ñu bëgg ma taxaw bis bañ ko bëggale yàgg naa li mat fukki at wallahi waaye teel ko yàlla dogal tabarakallah bañ jàpp soppee ni ñoo ko jàpp bi ñu ko jàppee nag tabarakallahu ñu ci rendre hommage Alaaji Aliou Diop góor gu mag di mu xaddam Sëriñ Jamil di mu xaddam Sëriñ Babacar wallahi nekkoon Cheikhuna Tidiane Chérifil Fatimi nekkoon imam tabarakallah ñu ci rendre hommage ak mboolem mag ñi nga xam ne ñoo ngànkoon ànd ak moom ci liggéey boobu tabarakallah mu ngi nii macha allah bari na lool ñëpp lañ ci rendre hommage ñaareel bi ci sargal tamit Sëriñ Mbow Diop Jamil nga xam ne ko ci taxawaay si Mansour Jamil di sargal Alaaji Mboon men macha allah moom it tabarakallah taxawaayam ci cimbal wallahi di sargal Sas Modou Fall xam nga ko macha allah bu baax wallahi moom it yëmbal la dëkk te ñun yëmbal lañ juddoo yëmbal lañu xam kenn ku dëkk yëmbal ñu xam ko muy dem fu ne partout dans le monde kon dañ koy sagoo ñu ko ci sargal tabarakallahu am na ay parrain ay mère yëpp ñu ngi ci tabarakallahu bis bi kañ la bis bi le 16 juillet le 16 juillet incha allah buñu tabaski daal fan lay amee mi ngi amee ci mbedd mu mag mbeddu mag bi Thierno Ndiaye boo ñëwee Thierno Ndiaye tout droit ba ci tànt bi macha allah incha allah rabbi
le 16 mooy juillet 16 juillet spécial Ndéwénal spécial Saliou Diop tabarakallah jëmi macha allah tabarakallah ànd ko soppi yëpp gaa yëpp daal ñëpp ci nekk macha allah kon ñu ngi leen ci woo di ci woo àdduna yëpp tabarakallah di ci woo soppi yëpp ndax fu soppi nekk rek tabarakallah woo dawaayir yeeg dawaayir yi waaw dawaayir yi tabarakallah ñëpp rek yi ñu seq ak yi koy dégg tax sa àgguñu fa mu ngi leen ñu invité waaw ñëpp lu ñu invité tabarakallah macha allah am mboolem koo xamante ne soppe Saliou ñu ngi lay woo le 16 juillet waaw dañ fa daje yu bees yi génn ñu bëggal soppe yi wallahi tabarakallah macha allah jaamu ko yàlla macha allah Serigne Saliou loolu am na solo loolu barakallahu xam naa ni le 16 juillet tabarakallahu na ko ñëpp bàyyi xel waaw Serigne Saliou ñu ngi am mbégte kontaante bu baax ci dalal bi ñu la dalal ak gaa yi nga xam ne ñu ko àndal sëñ Babacar moom it di suñu soppe di suñu lépp tabarakallahu di suñu wëllëre ak suñu wëllëre bi moo tax ñu xamante ne Mouhamadou Mansour Fall yàgg na lool tabarakallahu ci bis bi ñuy def ñun tamit le 23 juillet la moom itamit incha allahu rabbi ñi ci invité soppe Saliou Diop yëpp ñoom it waaw loolu suñu bis la nga xam naa ne buñ jógee ci le 16 rek le 23 ñu dem raxasee foofu incha allahu rabbi kon nag Serigne Babacar ñu ngi leen di am mbégte kontaante bu baax Serigne Saliou li nga wax ci say Ahmadou Mansour Jamil nag foo jaar may ma ci ñaari bayit ndax kooku laay bégee man kooku mooy sama Serigne mooy sama soppe mooy sunu lépp tabarakallahu waaye ñun tamit suñu bis bi incha allah ñu ngi ciy woo mbooleem kuy soppi sax Seydi Mouhamadou Moustapha Jamil ndax tàkkusaanu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Jamil la waaye ren nag ñu def ko spécial Cheikh Seydi Hadji Malick Serigne Babacar Sy kon nag ñu ngi ciy woo mbooleem kuy taalibe mbooleem kuy soppe ak di xarit di am di jàmm di mbokk pas-pas di mbokk ruux di mbokki deret ñu ngi leen ci woo le 23 juillet ñoom it incha allahu rabbi kon nag Serigne Saliou ñu bàyyi la rek nga tàggoo bu lu tàggatoo incha allah bu ñuy tëj rek nga tëjal ñu suñu way woowu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Sy Jamil xam naa moom ngay jëkke sax soo paree daal di tàggoo nuyu sopp yi xarit yi nga xam ci am bismillah bismillahi may door di way sang bi ci Faas moo di Baay Jamil moo di taawu zahir di taawu baatin di taawu xalifa mi xam borom Seydi Jamil ku ragal yàlla di sët ci Lamin di waxi yónneen mi xam borom man yaa Cheikhana yaa Mustafa Sy yaay ki ñu nandal ci kaasu leer Serigne Moustapha Bayu Alaaji Mansour demul dikul doyloo Seydi Jamil ku ragal yàlla di sët ci Lamin di waxi yónneen mi xam borom man yaa sirru yaa kedal ginaa'i yaa bara ilmi yaa Moustapha Sy ku seeti xalifa ba dëj ci Jamil moyal ci moom du moy Seydi Jamil ku ragal yàlla di sët ci Lamin di waxi yónneen mi xam borom mani sarif ba ca Faas moo di Cheikh Tidiane sarif bi ci Faas moo di Baay Jamil ku ragal yàlla di sët ci Lamin di waxi yónneen mi xam Seydi Jamil ku ragal yàlla di sët ci Lamin di waxi yónneen mi xam borom mani ataajabu ndax yéemu leen ki doon xalifa yorey melo waxul ba marsi waxul ba ñaan di lekk dal doyloo Seydi Jamil ku ragal yàlla di sët ci Lamin di waxi yónneen mi xam borom mani xudu bi mooy leen ci Jamil la mbay waxoon ci biir dunda ku réere Jamil réere xalifa yaa réere Mawdo mi xam Seydi Jamil ku ragal Yàlla di sët ci Lamin di waxi Yonent mi xam borom man yennal xalifatu Ababakar Si waarisi sirri yaa Mustafa Si mu duddu duniyaak li am ci biir wital jalaal mi doon Seydi Jamil ku ragal Yàlla di sët ci Lamin di waxi Yonent mi xam borom man Yàlla ñu seede Seydi Jamil xutbul zaman bi yaa ñu doy ku waxal Yàlla daa xam ni Jamil Yàlla ko tànn du mooy Seydi Jamil ku ragal Yàlla di sët ci Lamin di waxi Yonent mi xam borom Jamil am na xam-xam
am wilaaya Jamil du tooñ moroomam du tooñ bay Jamilu am na xam-xam am wilaaya Jamil du tooñ moroomam du tooñ boroom ku tooñ nga jéggal ku mar nga nandal moo neex a way moo doy loo Seydi Jamil ku ragal Yàlla di seeti Lamin di wax yónneen ni xam boroom mani samsul huda mooy Alaaji Mansour moo ji doonu mag ñi tërëyluwul yaa neex a way si yaa neex a kañ si yaa jar di roy ndax Alaaji Mansour yaa neex a way yaa neex a kañ yaa jar di roy ndax doy doo boroom mani si dem nga bay noog Alaaji Mansour moo di taawu taawi di sët ci mbay moom moo di xalifa Sëñ Babacar Si xamul lu ñaaw Alaaji Mansour moo di xalifa Sëñ Babacar Si xamul lu ñaaw doy doo boroom yaa di xalifa Sëñ Babacar Si xamul lu soora doy doo boroom moo di xalifa Sëñ Babacar Si xamul lu ñaaw doy doo boroom yaa di xalifa Sëñ Babacar Si xamul lu soora doy doo boroom moo di xalifa Sëñ Babacar xamul lu ñaaw doy doo boroom wallahi alhaji Mouhamadou Mansour Jamil moo doyloo boromam tabarakallahu sëtu Serigne Babacar Sy boobu xalifa Serigne Babacar Sy boobu ñaanal ko yàlla wéral ko te guddal fanam ak yi njabootam gi rakam yëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taali xol yi tooy na bég nañu lool ci way boobu ñu ngi ciy bégal tabarakallahu soxna Mariam Ndaw bu soppe Seydi Jamil moom it tabarakallahu nekk foofu ca Kër Moussa M3 barakallahu ak mboolem ñi nga xam ne ñooy soppi Seydi Jamil yëpp waaye soppi Serigne Babacar Sy waa restaurant Serigne Babacar Sy nekk foofu ca Maroc ñoom it ñu bëgg leen ziar leen ci wayu tabarakallahu waaye bëgg ci sunu wayjur sunu ñaari wayjur tabarakallahu ñoom it di soppi Cheikh Seydi Mouhamadou Moussa Jamil waaye di soppi Alhaji Mouhamadou Mansour Jamil waaye Serigne Saliou fàttewuñu sa groupe WhatsApp soppi groupe Saliou Diop tabarakallahu ñoom it ñu bëgg leen ci ziar leen ci ñoom it baax ndokkeel leen ci way Cheikh Seydi Mouhamadou Moussa Jamil boobu waaye rawatina groupe WhatsApp soppay Jamil Badiane ñoom it ñu bëgg leen ci gërëm leen ci ñaar leen yàlla defal jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Serigne Saliou bëgg nañu kontaan nañu ñu bàyyi nga tàggoo bu lu tàggatoo tabarakallahu xam naa ni doyaluñu waaye di nga ñëwaat incha allah yaakaar si incha allah balaa bis bi sax ñu desuwaat ci kàttanu yàlla baaxam incha allahu rabbi bis boobu suñu bis la dinañ ko bàyyi xel tamit bu baax a baax incha allah bàyyi loo ko xel mboolem kuy soppe mboolem kuy xarit le 16 juillet incha allahu rabbi foofu ci mbedd mu mag ma tabarakallahu Serigne Saliou moo woote ak sargal tabarakallahu mu ñëw soppe yi toog mu ñëw tiim leen tàggal leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàggal leen Serigne Babacar Sy tàggal leen sax Seydi Mouhamadou Moussa Jamil xol yi fee xol yi naat ñu dem ba déwén incha allahu rabbi Serigne Saliou bismillah tabarakallah xanaa sant yàlla bu baax a baax sant suñu wayjur sant suñu sëriñ Seydi Hadji Mansour Sy Jamil ko ñaan fan mu gudd wànd kër ak rakam yëpp ñu njabootu Seydi Hadji Malick yëpp tabarakallah ndax ñoom ñaanal la rek moo ñu war ndax ñoo bi suñu set tool nag laf di ñuul moo fay ñett te ñooy suñu ñett ci tool bi tabarakallah kër Seydi Hadji Malick di sant ñëpp nag soppi yi ñu leen sant bu baax a baax ndax ñun mënuñu amuñu Moustapha ñu jànkee dañoo war a sant yàlla bu baax ndax foo romb ay soppi di la tàllal loxo di la nuyu loolu ñu am jox la ko tabarakallah lu ñu xam wax nit sopp la di la nuyu doog sax xam wallahi ñu ci jégul lépp tabarakallah ñu leen sant yàlla ñu leen sant bu baax a baax di sant yàlla du ñàkk yëg déedéet ñàkk xam la yi taw sa kanam mooy tabarakallah ñàkk xam la rek ñàkk xamee la rek tabarakallah waaye suñu soñoon képp ku ñu jaar sa tur ndax tabarakallah ñun duñu lenn lu ay nit doon tabarakallah yonent bi rek moo ñu melal lu ñu mën waaye du dara tabarakallah ñu ngi jégal soppi di leen jox rendez-vous Serigne Saliou tey ku bëggoon Serigne Saliou am moom wala mu am tàkkusaanam bëgg ni Serigne Saliou Diop moom laa bëgg mu tàggal ma yonent bi fan lay jaar su la bëggee jot wala mu bëgg la woo daal incha allah waaw sunu numéro 77 la 77 605 bii numéro mu sàll la 605 42 59 77 605 42 49 waaw kooku numéro Mouhamed Sall la waaw Mouhamed Sall moo nekk barage waaw yow sa numéro suma numéro 275 77
77 275 275 85 85 62 62. waaw kon Serigne Saliou Diop daal numéro yooyu mu joxe numéro yooyu ku ci bëgg Serigne Saliou Diop am yaa xam sa mariage la moo xam tant la moo xam takkusaan la moo xam gàmm la waaw moo xam bis boo xam ne da nga bëgg daal ñu taggal la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo woowee ci numéro yooyu daal di nga jot Saliou incha allah tabarakallahu macha allah jërëjëf Saliou kontaan nañu bëgg nañu ñu ngi jaajëfal sunu monteur yeeg sunu caméraman yi tabarakallahu ñaan leen yàlla defal leen jàmm te may leen wér ak équipe bu technique bi nga xam ne ñoo nekk ci Universel Vision yëpp di sàkku tabarakallahu mbooleem soppe yi ñuy seetaan rek ku abonné wul abonnel da nga bës kolos bi incha allahu rabbi bu ko defee di lépp luy jaar ci Universel Vision rek incha allahu rabbi da nga ci jot tabarakallahu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Universel Vision. V Universel Vision.